وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم التناد. وكي جلتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk weeru joxew ñam weeru alquranul karim borom bi subhanahu wa taala bokk ci ay xéewalam yum dul dañ di ko dotti ci jaamam xéewal yu mag yum dencoon ñu bare jaar fi joxu leen ko am ca sax yooyu ñu fi jaaroon xamuñ ko woon am ca yooyu am na ca ñoom ñu ko xamoon am ca sax ñu ko daan ñaan ci xéewal yooyu waaye mu ni leen ñama ko dencal ñëwaguñ ñam ko dencal mooy ñun ñii loolu cant gi ci war lottu nañ ci cant gi ci war tële nañ ko woor weeru koor di ca benn ñu bokk ko tàmbale ba agsi ci ñetteelu xaaj bu mujj bi ñu di ko wax al asru al awaaxir lu mu amoon ci ngëneel foofu lañ ko gën yaakaare lu mu mënoon ci far bàkkaar foofu lañ ko gën a yaakaare lu mu mënoon ci goreel jaam bi ci sawara ci fan yooyu lañ ko gën yaakaare waaye ci fan yooyu sax ñi sàgganoon ci ñaar fukk yu njëkk yi te xam ni lee mu war a jeex xanaa fan yooyu mooy seen sànni tàccu ndax mën nañ cee dabaatal ñaar fukk yi leen rawoon ah kay waaye bu leen fukk yooyu rawee ndax dañ ko mën a dabaatalati ndax buy dellu seeti dañ ko fekke ndax buñ ko fekkee dañ ko tal niñ ko talee ren loolu yàlla la wóor kon fukk yu mujj yooyu buñ ca tolloo ni baax rek mooy ni yonent sallallahu alayhi wa sallam daan def sunu yaa Aïsa mi ko gënoon a jege nettali ko ni sunub yonent weeru yépp da ko daan dundal ci façon jaamu yàlla yu bare waaye mu ni fukki guddi yu mujj ya daan na ci def lool ci fukki guddi yooyu rek la koy def maanaam daan na ci yokk kon lam daan def te moo ne yaa fusul woon de waaye fukk yu mujj yi la xam li ci nekk fukk yu mujj yi la xam li ci daje fukk yi mujj yi la xam ni kum rëcc lu rëy rëcc na la fukki guddi yu mujj yooyu bokk na ci lu ca nekk te ñépp war koo xëntewoo am mooy génn guddi gog jaamu ci yàlla moo gën boo jaamu woon yàlla ci junni weer yu guddi googu bokkul allahu akbar génn guddi nga def ci ñaari raka buñ xoolee yiw wi ni mu toll ku dundoon junni weer juróom-ñetti fukki at ak ñett ak ñeenti weer bu ma juumul kooku saa su ne muy taqoo ñaari rakka sëlmal ñaari rakka sëlmal ñaari rakka sëlmal ba def ko 83 ans et 4 mois yàlla nangul ko yaari rakkaam yooyu mu fi def yépp ni ko yiw wi nii la toll yow mi def yaari rakka ci guddi gi may wax yaa ko ëppale aw yiw yow ñaar dong nga def ci génn guddi nga ko def ci juróomi minute nga ko def
mbaamatu ko nga gën a sakkanle nga gën a woomle ku ca dëkkoon 83 ans loolu sakkan na de loolu ñun doo nga ko am ñun xeetu sayyidina Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam waaye guddi googu ci fukki guddi yu mujj yi ni mengam gi kat du lenn lu dul rek comme li ngi ci biir fukk yi aywa làmb leen ko ci fukk yépp làmb leen ko ci fukk yépp bokk na ci masala yi ëpp xilaaf ci biir masail diine yi guddig Laylatul Xadri kañ la boroom xam-xam yi wax nañ ci jiiñ ko ay guddi biñ dajalee guddi yiñ ko jiiñ yépp boo demee ci tafsir bu aljaami li ahkaamil quraan bu imam al-Qurtubi nee na yim ci dajeel guddi yiñ ko jiiñ moom daje na ceeg ñeent fukki guddi ak benn jiiñ nañ ko guddi gii te bu dee ñeent fukki guddi ak benn kon am na ñu jàpp ni sax guddi gii mën naa génn weeru koor ndax weeru koor moom matul ñeent fukki guddi ak benn waaye la wuute yi bare li sax te wér te ñu bare ànd ca mooy jeex leen ko ci biir fukki guddi yu mujj yi jeex leen ko foofu loola daal majorité ba moom dëppoo nañ ca te ab jaam mbokk yi bu déggee aw yiw dàkk fa yàlla yàllam na mbaax bu toll ne foofa nga ko doon dàkk foofa nga ko doon kar mu fekk la fa ndem moo la tax a jóg rek nga doon ko fa dàkk ëppale na boppam naan laa néewuma foofu yow dàkk ko rek kon guddi goo jàpp ni mooma nga ne ca boo déggee keneen jiñ ko geneen guddi itam bul ni du googa de bu googa agsee ne ca bu kenn guddi gii ma jàpp képp la yàlla ëpp na lool am na kook mës na toog di jàngale xaw a xër rek ba mel ne Malick Mbaye jàpp ak guddi ni guddi gii nag mooy Laylatul Qadri guddi la goo xam ni fajar ga rab yooyu di mbawu benn du ci mbawu ku jàpp geneen guddi nag yaa ko jàpp waaye guddi gi genn la tay la bi muy daaneel rek rab yooyu jubandoo ñoom ñëpp di mbawu quoi loolu daa tëb yàlla la comme nee ñu liñ ko jiiñ ci ay guddi bare na dangay am yaatu dënn gu toll ne buñ ko jiiñ rek yow dundal ko te dundal gi mooy lépp lu di yiw di jaamu yàlla loolu fexe koo def ci guddi gi moo xam naafilaay rakkaa la moo xam zikrullahi la moo xam sarax la moo xam joxew ñam la moo xam jokkuk mbokk la moo xam dimbali koo tane la moo xam lépp loo xamoon te du bàkkaar jëf ga ñu daan ca séentu aw yiw boo ko defee ci guddi gi yaa ngi dundal guddi gi waaye suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam bi ko yaa Aïsa ne waaw guddi googu su ma ko doon làmbatu ba jàpp ni géeye ma bëgg koo dundal lan moo gën ci lu ma fay def lan moo gën ci lu ma fay def yonent ni ko mooy nga ñaan fa yàlla nga ñaan fa yàlla guddi googu guddi ñaan la suñu yonent nee na nga ñaan fa yàlla ñaan kat mbokk yi suñu yonent tudd na ko ba tàyyi di wax ni moom ñaan mooy ak jaamu yàlla
wax na ba tey al ibadatu huwa du'a waxee ko neneen ad du'a huwa al ibada ak ñaan muy digg ak jaamu yàlla. ak ñaan kat yàlla boole na ko ci yi nga xam ni ñi ko dul def yàlla nee na am sànjam dina dal ci seen kaw. yàlla nee na fam leen fàkkal war leen faa bëmëx ñi dul ñaan mooy jahannam wal iyaazu billah. loolu bi ko yàllay wax baatug ñaan gi ak jaamu yàlla la ko tuddee waaye bi ko yonent yi firi dani muy ak ñaan. buur moo ni inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannam waaye daaxiriin ñi nga xam ni nee na ñooy du ñuy ñaan duñ may ñaan te ñooña wax dëgg seen ngëm yàlla mu woyof rek ak seen defe ni lépp pexe koy maye looloo ngi dugg ci biir ngëm yàlla gu des moo tax solos ñaan gëmuñu ko duñ ko bareel. buñ toogoon ci mbooloo ñu ni nañ àndandoo def ñaan sàngam dangaa gis ni dañ cay tayal dangaa gis ni duñ ca ànd da leen di jaral sax jóg dem. am te sax ñu boole ñaan yooyu ci yu ñuy tere ci diine ak ñaan nga classé ko foofu. buur nee na ñi mel noonu bu ma leen bett nañ yëg ni sa yadxuluuna jahannam te bu ñuy dem sawaraw jahannam daaxiriin dañuy torox dañuy xeebu dañuy suufe yàlla nañ ci yàlla musal. suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam soññe ne ba tàyyi ci ñaan waaye weeru koor moom daa baax a ñaan. aayaa ngi ci alquran di soññe ci ñaan boo koy wër ci biir téere bi yaa ngi koy fekk moom aaya bi ci biir aaya ya yàlla doon traité atey koor di wax ci koor ak i ateem ba yàgg mu roof aaya bii ñu di leen ñaan daane li muy wax ci ñaan continué waat di traité yeneeni ate yu aju ci koor. buur nee na chahru ramadan allazi unzila fihi alquran wax na ci ginnaaw ay aaya ci koor lay wax ba agsi ci chahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum alsahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar yuridu llahu bikum alyusra wala yuridu bikum alusr wa litukmilu alidda wa litukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum taskurun li lépp ci koor lay wax daal ci teg wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yuminu bi la'allahum yarsudun. loolu ci ñaan lay wax mu wéyale continué waat attey koor uhilla lakum laylata siyam arrafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna continué attey koor. loolu kat am na lu ñuy junj ni koor akuk ñaan am na lu leen lii am na lu leen takk gu dëgër. yonent nee na ñetti ñaan a ngi yàlla da koy nangu. ñetti ñaan a ngi yonent nee na ñaan yu yàllay nangu la. salaasu da'awaat mustajaaba ba mu ci njëkk a tudd mooy daawatu saa'im ñaanuk ku woor bu xëddee ba noppi aywa fas yéene fii ba jant yi so doom mosaat dara defal foofu ay ñaan waxtu woowu fu baax a ñaan la. ay ca boo demee ba dog jot nga sañ a lekk nga def ak ñaan door a dog foofu fu baax a ñaan la.
siiw na fa allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu mbaalu la neex ñaan googu genn la ci ñaan ya fa baax rek waaye boo amee geneen nit def fa baax na yonent nee na ñaanu ku woor moom daan na def sallallahu alayhi wa sallam bu jekkoon ci dog jël doomu tàndarmaam mbaa mu jël ndox mu ñuul fas yéene dog kooram bu dogee ba noppi rek daf naan zahaba zama'u wabtallat al uruqu wa sabata al ajru insha allah xoola giig ñaan nee na yàlla mar wi day dem na ndax dog nañ naan naa wabtallat al uruqu si di diw fendoon yépp lóoraat nanu tooyaat nanu yàlla nag xiif gi mar gi nu yendoo nii te yow rek a tax ñu ngi lay ñaan nag li nga nu digoon nu jot ci wa sabatal ajru insha allah daa mën a ñaan moom sallallahu alayhi wa sallam yàlla bëgg na niñ koy ñaanee ñu boole ca di ko bàkk ak ñaan boo xamee dëgg yoon wa dangaa jiital bàkk yàlla moo tax ñu taamu ca di ko ubbee fatiha ndax fatiha nim bàkkee yàlla benn musaar bàkkee wu ni yàlla bëgg nañ ci ñaan boo bàkkee yàlla ba noot jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom it la yàlla tere la teraanga ju toll ne ku mu fiy terelati ci yim ko terele woon lay coppati rek sànni la kooku nag boo nee yàlla yi nga ko tereloon dolli ko loolu yàlla da koy nangu nga ni ko yàlla man it bëgg naa teraanga sàngam loo defee yàlla day nangu bee gàntal bi déedéet yëpp lay boole nangu moo tax nitu yàlla yi dogu ci ni ak ñaan boo ko ubbee julli ci yonent bi tëjee ko julli ci yonent bi te ñaar yëpp yàlla da koy nangu ëppale na boppam nangu bi nga ubbee nangu bi nga tëjee delloo la bi ci digg bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu yaa Aysa laaj sunu yonent guddi googu bu ma demoon ba jiñ ko guddi toog ni naa ko dundal lu gën ci lu may def yonent mënoon na ko ni julli te baax na mënoon na ko ni saraxeel te baax na mënoon na ko ni doxal ak mbokk te baax na waaye yonent dani ko dee ci ñaan guddi googu ba agsee farlul ci ñaan waaye yonent wax ko lan ngay ñaan yonent wax ko lan ngay ñaan ndax occasion boobu bal la boo xam ne mi ngi ci buntu camp yi muy bal boo xam ne boo ko dugalee jël ndam li waaye boo ko ratee ñàkk ndam li amaana kon waroo koo rate yonent ni ko boo àggee ci guddi googu bay ñaanal yàlla ak njëggal ñaanal yàlla ak njëggal yàlla kat mbokk yi lu mu la defal te defalul ak njëggal loola bis daa ko bëggoon a wàcci te am njëggalam waaye loo defee ni yàlla xañ na la ko ba nga dajeeg moom mu ne la njëggal laa la defal di nga ko ni yàlla xañoo ma dara ndéem yaa ma jéggal ak njëggal la yaa Aïsa jot comme ndigal ci sunu yonent mu ne ko boo dajee guddi gi farlul ci ñaan waaye ñaan ya def ci njëggal mbokk yi yal na yàlla boole ñu ci ñi muy jéggal yal na yàlla boole ñu ci ñi muy yërëm yal na yàlla boole ñu ci ñi muy nangul yàlla boole ñu ci ña koy fekk déwén wa ma zalika ala allahi bi aziz اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم تقبل الله رب الناس دعوتنا مما نحب به بجاه ياسين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته